rasulullah mais leer gi lañu jox fonction wu rasulullah xam nga Sëñ Tuubaa leer gi mu jël fonction wu rasulullah la jël mais du ko wax ndax kenn jox ko grade bi dañ ko jox Muhammad muy téere bi ñu jox fonction bi Ahmadu te fonction bay daw fi les 400 ans fonction bay daw loolu mooy fonction mooy xitma mooy xaadim xitma bi lii liggéey rasulullah loolu mooy fonction rasulullah dafa am grade et fonction man dama am grade brigadier mais fonction policier laay demee bien sûr oui kon policier la kon Sëñ Tuubaa kenn nangul gars yi di wax Rasulullah pourtant fonction Rasulullah lay dawee ndax ñoo ak Rasulullah ñoo ànd si waaw moo tax grade beeg ba kee takkee grade bi kii bu ñëw mënul ñëw di wax ni ñu ne yonent bi ngi mu wàcc si moom Rasulullah kii di ñëw di ko waxaat ndax kee mooy porteur de grade kii mooy porteur de fonction ñoom ñaar ànd si xat jaakum minallahi nuurun ahmadou wa kitaabun muhammad boo boolee kees geeg camion bi nag mu nekk nag Cheikh Ahmadou Bamba day nekk pluralité téere bi ak leer gi Cheikh day loolu Likey